dafa am lu ma leen bëgg a expliquer tuuti rek lu xew sama diggante ak benn waay dañ doon waxtaan ci xam-xam moom nag xam naa ni ku deret ak askan sonal la mu may wax ni man setu diw la mu tudd kilifa gu mag ci yoonu murit koo xam ne fu ñu ko tuddee tudd xam-xam ma ne ko loolu amul sens boo fi tuddee say maam ma tudd samay maam amul sens nañu léegi man may naa la ñu dellu ci Seexul Xadim mi nga xam ne jàpp nga ni yaa ma ko gën a jege te man gëm naa ni gënoo ma ko jege wala boog mën nga ma ko gën a jege ci deret waaye gënoo ma ko jege ci mahabba ak yi ñu demee may naa la loolu ndax tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat wa lakum maa kasabtum wa laa tusaluuna ammaa kaanu ya'maluun xeet la woo xam ne liggéey nañ lañ war a liggéey ba wéy ànd ak moom kon biñ fi nekkee di tiitaru ma indi samay maam nga indi say maam du am sens ma ne ko Cheikhuna al Xadim nee na wa alam bi anna ma tafawutul bara bil ilmi wa diin yakunu fasbira la wa bihima yafdulu man qad fadula la bi tafaaxuri bi qawmin fudala qad qaala rabbuka fala ansaaba baynahum ma ne ko firil mu ne ma déet firil yow mi ko wax ma ne ko Sëriñ Tuubaa nee na nit ñi li ñuy wutantee ak niveau bi ñuy ëppantee daraja ci xam-xam la loolu nañ ko xam ma ne ko sëriñ bi nee na te xam-xam ci la nit di gën a képp koo xam ne gën na ko ci indal ulama nag laa wax ci ñi nga xam ne xam-xam ñor na leen waaye du ci ay askan ak deret ma ne ko waaye sëriñ bi nee na nit ki du gënee ci di tiitaru ci nit ñoo xam ne am nañ seen gënal ba noppi mooy li ma la wax ci ko ummatun qad xalat mu ne ma wax nga dëgg ma ne ko lii sëñ bi moo ko wax ci jaalibatul buruur wa daafiatul ghuruur wala wa innaha daafiatul ghuruur comme ni mu ko waxee ci biir xasida bi ma ne ko sëñ bi moo wax lii kon tiitaru ci ay askan ak ay maam amul solo ma ne ko te ndax am nga tout tànk maanaam am nga leer goo tuddee Cheikhuna al Xadim mu ne ma déedéet ma ne ko man mi nga xeeb jàpp ni xëy na yaa ma gën a jege sëriñ bi ma ne ko am naa doom joo xam ne Xaadim Rasul direct laa ko tuddee Cheikhuna al Xadim ma ne ko ba ma demee mairie di ko déclaré ma fekk fa koo xam ne moo ma gën a kose ba ma ko waxee bindal ma Xaadim bari mu bind Cheikhul Xadim bari xaw ma Cheikh Ahmadu Xaadim Rasul bari waaw muy turu gudd lool ma ne ko gis nga tiitaru ci ay maam ak ay askan amul solo nañuy wax ci xam-xam rek te bàyyi yooyu te loolu dafa bëri ñoo xam ne bu ñu waxee inde trois rek ñu tudd seeni maam boo tuddee say maam ki ngay waxtaanal tudd ay maamam débat bi du am sens kon loolu mënoon ngeen bañ a débat sax te ku nekk wuti ñu la taggal say maam nañ moytu loolu wasalaamaaleykum bul fàttee tàbbal sa ñàkk ci liggéey bu mag bi nga xam ne sumb nañ ko di institut islamique Taha di daara internat pilis école élémentaire ci biir li ko tax a jóg mooy jàngale alquran jàngale xam-xam ci anam gu set te wér te leer ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam diglee sàmm xam-xam taxawu xam-xam rek mooy yitte gi numéro bi di 77 394 15 21 lu ci waay def yàlla na ko suñu borom tàbbal ci say misaanul xasanaat wasalaamu aleykum